comme di wax naan bu soobee yàlla ak sëriñ diw loolu bokkaale yàlla la léegi nit ñi bàyyi nañu sax bu soobee yàlla ak sëriñ diw léegi bu soobee sëriñ diw direct la ñuy wax bàyyi nañu yàlla moom teg nañ ko fële waaw bu soobee sëriñ Njaga Kay bu soobee sëriñ Ousmane bu soobee sëriñ Mbay bu soobee sëriñ Majaxumpa bu soobee sëriñu nangam ak nangam kese ngay dégg sëriñ bi lam moo koy soob amul lenn lu koy soob xamul dara mënul dara du dara lu muy def su mu doon dara defal boppam comme lii beneen xeetu bokkaale bi nga xamante ni tasaaroo na lool biir Sénégal mooy bu soobee sëriñ diw bokkaale la buy génnee nit ki diine lislaam yàlla mu ne wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha allah bul wax dara dinaa def lii suba lu dul da ngaa wax insha allah da ngaa wax insha allah bul wax bu soobee diw moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne laa taqulu ma sha allahu wa shaa muhammad walakin qulu ma sha allahu waxdahu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen wax bu soobee yàlla soob muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika muhammad mu ne bu leen wax bu soobee yàlla soob muhammad xoolal yonente bi sallallahu alayhi wasallam am maqaama bu mu am gën ñëpp alquran wàcc ci moom yàlla yóndi ko yonente bi nekkul di bàkku boppam yonente bi sëriñ si tey nga naan bu soobee sëriñ si ñu dégg ko toog noppi di yëkkati ay mbagg mais yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba ko waajinee bu soobee yàlla ak yow lan la ko wax dafa mer ne ko ajaalte nii lillahi niddan danga maa bëgg a dendale ak yàlla waxal bu soobee yàlla moom dong mu waxaat mu ne laa taqulu ma sha allahu wa shaa muhammad bu leen wax bu soobee yàlla soob muhammad walakin qulu ma sha allahu waxdahu wax leen bu soobee yàlla moom dong kottu ndax bu soobee yàlla ak muhammad loolu bokkaale la bu leen ko wax ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi